ci wàllu nopp laa ñëw tey pour waxtaan ci ak yéen ma fas yéene fii ak ñeent ba juróomi fan yoo xam ne day teglantoo ma di leen di jox ay secret yu jëm si wàllu nopp mu nekk nag mu jafe yombut damaa amoon habitude weer bu jot naa jël lu toll ak semaine di leen jox ay secret yu jëm si wàllu nopp nga xam ne bu ngeen defee bii bu sottiwul yeneen yi dana sotti te itam comme ñi ma koy jàmbat daa bëri diggante yi mu ngi jaxasoo toujours jàppal bàyyil ñi nga xam ne dañuy sëy wala ñi nga xam ne dañoo bëgg a sëy wala sa jëkkër wala sa jabar wala ginnaaw wala tam nga bëgg nit bëgg ko takk muy xaw a doy waar wala nga bëgganteeg nit doo si am lu la neex yooyu yëpp daal dañ koy faral di dégg waaye nag ñu ngi ñaan yàlla tam képp koy def rek nga def ko si farata rek def ko si farata ndax yàlla rek mooy mottali ñu ngi ñaan si yàlla képp ku ko def te jublu si lu baax rek li ngay def yàlla na si yàlla defal tawfiix defal la si li nga bëgg waaw ndax wax dëgg yàlla ànd moom fu mu am rek wala mbëggeel si ay diggante rek ànd moo fa gën ak juboo ak neexoo kon yal na leen ko yàlla defal yéen ñëpp si zaahir si baatin tey nag secret boobu laay jëm fii ba ñeenti fan wala juróomi fan incha allah danaa teglante di leen jox secret yu jëm si wàllu diggante incha allah pour nag ñi nga xam ne ñaareel dañuy faral di bëgg a seetlu seen wàllu diggante wala lu jëm si seen mbiru bopp mu ngeen yónnee message si whatsapp bi wala ngeen woo ñu si 76 605 63 19 am na whatsapp mu ngeen ñu si woo tam kon secret bi yomb na day nekk ñaari mbind nga xam ne benn bi day nekk nit ki lu muy takk wala lu muy def si poosam wala lu muy def si këram ak tam loo xam ne genre saafara lay doon mu nekk nag loo xam ne jafewut yomb na lool da ngay bind yaa jaamion ba nga gis nii si sa écran yaa jaamion ngay bind 7 fois waaye da ngay toujours rek da ngay yaatal mii mu jaamion bi nga bind sa tur ak sa sant yow mi bëgg bind sa tur si kaw bind mahabba si diggante bi bind turu ki nga bëgg turam ak santam si suuf nga tëj mii mu jaamion bi kon yaa jaamion 7 fois nga koy bind boobu noonu big fëtër nga koy bindee 7 fois yaatal mii mi def si li ma wax tur yi soo paree boobu saafara lay doon nga di si raayu doo si parfum bu amul alcool di si raayu te chaque jour itam saa boo jullee wala saa boo xëyee del ñaan sa diggante nit kooku di ko ñaan yàlla suñu borom ndaxte moom moo mën moo xam moo sañ kon moom la ñuy wakkirlu si moom la ñuy jublu su ko defee nga jël tam beneen big nga bind yaa jaamion juróom-ñaari yoon nga yaatal miim bi nga def si tur yi comme ni ma ko waxee soo paree na nga tëj ko nga jël loolu def ko téere nga fexe mu nekk sa poos wala mu nekk sa kalpe wala mu nekk sa kër waaye nag waxta tàqali ko yow dafa di nekk yow xaaliyan te loolu boo koy def si kàttanu yàlla nit ki xelam dina ne ci yow dina am si yow mbëggeel dina am si yow cofeel bu la wan ginnaaw dina dellu si bu fekkee ne xuloo da doon yomb seen diggante ak werante ak wanante ginnaaw ak ñàkk jublu dana la jublu dana la wan ginnaaw dana la bëgg te itam di ngeen ne si jàmm waaye itam bu loolu amee itam bu ko jël daf ko arme di ko xeexee fexeel nit ko bu ñëwee nga dund ak moom si jàmm dund ak moom si salaam ndax jamono ji ñu toll nii mbir yi xaw na doy waar waaye damay conseiller sama mbokk góor ñi ak sama mbokk jigéen ñi ngeen ànd moom toujours rek nit dafa am lu leen neex si moom am lu leen naqadi si moom comme lu doon sëñ Saliou doon wax nit da ngay jël la leen naqadi si moom ak li la neex si moom nga xam ne kii kat am na loo xam ne neex na ma si moom nga remplacer ko li la naqadi si moom ngeen mën a dund si jàmm waaw kon ba ñu lamee ñoo dëkk parfois ngeen jotee waaye parfois ngeen comprendre wante jàppalante surtout sa góor ñi ngeen di muñal jigéen ñi itam ngeen di xam ni ngeen di doxalee waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah wa subaa jàmm asalaamaaleykum